yow mi yor sa sànce bëgg a karole sa kër ba muy nes na si gaawal gaaw seet si waa Taïf Karo ñi ngi fii jàkkaarloog hôpital CTO nee naa la ay karo ya nga xamante ne bii du os du furi da ngay fomp muy gën a rafet fii dong la ci Taïf Karo Jibi Bamba mooy gérant bi karo yu baax yépp fii la ñu joxante rendez-vous ci suñu biir place bi nga mën fi fekk karo italien espagnol wala indien yu ci mel ni ay grès poli 60-60 wala poli 1m20 yii nga xamante ne bii pour salon la salle de conférence wala couloir ay carreau décoration pâte de verre yu amul fenn ay carreau faïence pour cuisine wala toilette lépp loo soxla ci wàllu baguette am na fi yow mi soxla ay carreau parquet gaawal gaaw ñëw fii ci Taïf Karo andil leen ay sièges anglaises yu bees tax ya nga xamante ne bii ay nouveau modèle la wax naa la lépp lu jëm ci wàllu sanitaire Taïf Karo moo ci mën ay carreau grès salam grès émail wala grès poli 60-60 ay pâte de verre ba ci ay plinthe ay marche escalier wala contre marche ay carreau espagnol 60-60 40-40 wala 50-50 nga mën fi fekk Jibi Bamba mii nga xamante ne bii spécialiste la ci wàllu jaay karo mbokk yi nee naa la roy du nuroog pire te ki mën ak kiy jéem bokkul jëlal suñu numéro téléphone jokkool ak Jibi Bamba ci 77 745 76 88 ak Taïf Karo seen jafe-jafe ci wàllu karo jeex na tàkk. acca mbokkee xarit yi ñoo ngi amaan mbégte contentement bu baax a baax janoog yéen si site bu mag bi di Lutte Motivation di leen jaajëfal waaye di jaajëfal ñi nga xamante ne ñoo tëdd ci lal hôpital yi di leen ñaanal li nga xamante ne mooy gudd fan ak wér la également tamit du ñi nga xamante ne ñoo nekk ci kaso bi di leen ñaanal li nga xamante ne mooy liberté waaye di ñaanal réew mi jàmm di baalu ñëpp ak di leen baal waaye tey nag maa ngi fi nga xamante ne mooy géej waaye ci kenn koo xamante ne ndaanaan la ci làmb waaw ñu gën koo xam ci ki nga xamante ne mooy Naar Fall nekk ci site bu mag bi di Baol TV ñu fas yéene waxtaan moom ci li nga xamante ne mooy plan de carrière am waaye tamit dinañ waxtaan tamit ci li nga xamante ne mooy actualité mbokk yi récemment dafa def benn sortie si diggante mag ki nga xamante ni mooy Pathé Baldé coow judd ci ba polémique bu rëy am ci ay mboqam di ko woo fu ne ci interview bu mu def ak ki nga xamante ne mooy Pathé Baldé mbokk yi dañuy waxtaan loolu yëpp waaye mbokk yi dama koy bàyyi mu nuyu yéen bu ko defee ñu woyal li nga xamante ne mooy waxtaan bi Naar Fall maa la ngi ziar. Khalil maa ngi lay fay di wax ginnaaw bañ ne auzu billahi min shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim di wax rabbi sarax li sadri wa yaxsir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli di nuyu ñëpp di ziar ñëpp di nuyu mbokku internetu Lutte Motivation di nuyu képp koo xamante ni rek yaa ngi béggee Naar Fall di ko suivre ci Baol TV di béggee internet yëpp di béggee yow mi nga xamante ni yaa ma fekk fii tey sama koñ Khalil di la béggee di la ziar di béggee sa caméraman xës di rafetlu aussi itam seen liggéey ci li nga xamante ni yéen a ngi koy def ci làmb lépp loolu xam ne ci làmb la ne rek yéen a ngi koy fësal di ci def seen liggéey di ko rafetal di béggee ñu. balaa ñuy ñëw ci li nga xamante ne mooy li amoon sa diggante ak Pathé Baldé mooy sortie bi mu defoon dinañ ñëw tamit ci li nga xamante ne mooy sa plan de carrière tey jii moo la doon laaj Naar Fall lan moo la dugal ci làmb lan nga may wax. laaj nga ma laaj bu am solo boo xamante ni yaakaar naa ni tontu ko du jafe. li ma dugal ci làmb lu yomb parce que Naar Fall avant tout amateur la daan dem làmb di dagg ticket di seetaan yaakaar naa ni Sénégal fii bëriwul stade yoo xamante ni ñu ngi fay tëgg làmb te Naar Fall tegu fa tànkam seetaan làmb stade yu mag yeeg yu ndaw yi ma nekk nag jeune bëgg làmb ku xam banlieue xam leen ci làmb ku xam banlieue xam ne ay nit ñoo xamante ni ñu bëgg làmb lañ doon tëgg tam ay mbapat yaakaar naa ni tëgg naa mbapat du benn du ñaar tëggal ay champion yu mag yoo xamante ni yaakaar naa ni jamono yi ñu ngi leen di dégg ci làmb li ma dugal ci métier bi ba léegi tam ci laay ñëw muy métier làmb dafa am un jour ma tëgg mbapat bokk naa ci ñi nga xamante ni ñoo njëkk a tëgg mbapat def signature contrat ci mbedd ma tëgg mbapat def signature contrat ci mbedd luyee samay matériel luyee samay sabar teg ba dara desul lu dul mbëri ñëw présenté wu jour boobu nag aw ma koo xamante ni moo war a présenté mbëri ma xool affaire yi nar a guddee ma ne pourquoi pas man ma jël micro bi présenté mbëri may fàttaliku jamono jooju ndeysaan ci la Modou Lo ak nga xamante ni mooy Balla Gaye 2 waroon bëri seen premier combat suñu papa El Hadj Bekay Mbaye ma koy nuyu au passage xam nga moo defoon signature boobu mu nekkoon lu rafet ma toog ne man na laa war a ibbee na laa war a wax sama xel dem ci moom mu nekk nit koo xamante ni nit ku baax la nekk ci làmb def ci lu rafet ma ne xaaral ma ñëw def comme ni Bekay Mbaye defoon ci diggante Modou Lo ak Balla Gaye affaire bi neex réussir
ma pare gars yi na ma naar yow affaire gars nu mu demee ni da nga cee nekkoon wala da nga ko doon kii man lii rek mooy loolu dama ko kii nii rek yaa ma gën a xam. après loolu jàll ma jekki benn jour toog sama gàlle jékki-jékki gis benn groupe ñëw ñu leen nuyoo laajte ñu leen ku ngeen seet ñu ne naar ma ñëw nuyu leen fekk ñoom it dañoo tëgg làmb ñu ne ma dañoo tëgg làmb léegi dañoo am signature contrat dañoo bëggoon nga ñëw téyel ñu micro man leen ñu ne ma waaw man leen loolu est-ce que dinaa ko mën xam nga rek làmb jooju maa ko tëggoon amoon jafe-jafe ku téye micro moo tax ma téye ko xam nga rek loolu mënuma ko gars yi ne ma non loolu mën nga ko yaa ma gën a ma dem foofu tam affaire bi jàll réussir mujj gi kuy tëgg làmb wala ngay tëgg looy mën a tëgg ci ay signature contrat wala mbapat da ngay ñëw woosi ma affaire bi nekk lu kii gars yi na ma naar affaire boo ko gëmee mën nga cee am dara mën nga cee réussir man it boobu ba léegi man nekk ci mbapat yi ba un jour am sama benn grand ndeysaan ma koy nuyu au passage Samba Fall borom laadum sans frontière tëgg benn foiru laadum yi xar yi mu jëloon ñu ci maag sama benn copain bu ñu naan Papis moom it ma koy nuyu ñu ko doon liggéeyal foofu xam nga rek nekk ci bagage xam nga góor moom mooy loolu lu ne lay liggéey ñu ne ci foire bi doon ko jàppale ci liggéey bi am benn site bu fa ñëw bu ñuy wax Lissa TV ma gis leen ñu yor seen matériel ma ñëw na ko père doo ma jël ma liggéey paa bi xool ma ne ma yow looy liggéey ma ne ko jël ma liggéeyal la affaire yooyu mu ne ma loo mën ma ne ko jël ma téyel la làmb ji paa bi ne ma mën nga ko ma ne ko mën naa ko kay paa bi ne ma da ngay caaxaan wala ma ne ko caaxaanu ma jël ma affaire yooyu paa bi jël sama numéro dem fàttewoon naan sax wax naa ci moom ba un jour paa bi woo ma ñëw fekk ko bureau ñu waxtaan ci mu testé ma affaire yi jàll mu ne ma léegi dama bëgg nga ñëw commencé liggéey Lissa TV xam nga man ne ci nag su ma ñëwee paa bi jox ñu paas ñu dem ci jàkkaarloo yi par exemple ma bëgg affaire bi nag gën koo bëgg sax yëfam paa bi moom site bi mais mujj gi maa ko gën a bëgg mujj gi daaw ma ko sax laaj paas su ma kalee émission caméraman bi ne mënut a dem sax damay bëgg a jooy ndax bëgg a dem parce que temps yooyu maa ngi ciy doo ko dugg da ngay am passion da nga koy bëgg ma nekk ci ba noonu après ma ñëw nag ci làmb ji fekk fa ay nit ñoom it ñu baax ñu dalal ma après Lissa TV mujj arrêté site boobu arrêté ma ñëw toog Makan Ndiaye ma koy nuyu moom it borom fekkee TV ne ma naar li ngay toog est-ce que doo ñëw ànd ak man ñu nekk ci affaire yooyu ma ne ko waa baa comme que damay toog def ma dara ñuy dem ma nekk fekkee TV ba yàgg ndeysaan mooy nuyu bu baax a baax sama jigéen sama xarit sama yaay maman national pël bu rafet un jour ma toog ak moom ne ko pël doo ma jël ma liggéey Bawal TV mu ne ma ma ne ko waaw mu ne ma doon mbalak noonu rek moom it ma toog benn jour mu woo ma téléphone ne ma naar dama bëgg nga liggéey Bawal TV ma ne ko mu ne ma waaw ma ne ko waaw baax na yow moom sama waay nga te xamoon waxtaanoon nañ ci nga nekk nit ku baax moom mu jàpp ci sama carrière bu baax a baax a baax moom pël bu rafet ma ñëw mu ne ma naar ñaata laa foofu laa njëkk a amee salaire ci site internet mu ne ma naar ñaata laa lay fay ma ne ko pël affaire yow xam nga ni muy demee yow sama jigéen nga xam nga rek am na yoo xam ni yaa am nga mu ne ma naar waxal affaire liggéey la affaire xarit la waxal lu ma lay fay. am na solo kon Naar Fall deful formation affaire yi doon la ci moom mu ñëw naturellement looloo ko poussé ba mu toll fi mu toll nii tey. deful formation sama formation mooy mbapat moom def naa ko comme ni mbëri di mbapatee ba doog a ñëw arène bu dee mbapat micro bi mbapat naa ci parce que doon naa mbapat comme ni ma la ko expliqué sànq. comme ni ma la doon expliqué waat pël woo ma xam rek ma ñëw Bawal mu jàppale ma ne ma naar affaire yi lal gëm sa bopp la affaire yi kenn moomu ko kenn moomu ko del kale mbër yu mag yi di leen laaj fu ñu daje bu gars yi laajee question nga laaj question ma koy béggee bu baax a baax moom it ku ñàkk ki ñaan la nit ku baax la ku jàpp ci sama carrière la yaakaar naa fu Naar Fall toll moom it am na loo xamante ni joué na ci. macha allah waaw pël nekkoon Bawal TV mu jóge fa dem seen làmb seen Bawal TV man mi sax bàyyi woon naa ba demoon seen làmb ànd ak parce que pël dafa baax ba mu jógee foofu ne ma seen làmb laa ne waa ji nee na soxla na la fekkee mën nga liggéey foofu ma ñëw seen làmb benn émission laa fa def xam ni seen làmb bi gis ma fi sama bopp mun ma fi jot ma woo ko ne ko fii moom yaa ma gën a xam bàyyi ma toog rek seen làmb TV mun ma fi liggéeyee xam nga rek gis ma fi sama bopp. après ci la ma Assane Ndiaye woowaatee borom Bawal TV ma koy bégg bu baax PDG bu ñàkk ki ñaan bi ku baax la woowaat ma ñu waxtaan pour ma liggéeyal ko Bawal TV ñu toog waxtaan mu proposé ma man ma proposé ko ñun ñaar ñu déggoo ku ci nekk li la sa morom wax arrangé na la ma ne pourquoi pas ma delluwaat Bawal TV
ci laa ñëwaatee Baol TV boobu léegi di doxal. am na solo ba tey dañuy woyee li nga xamante ni mooy waxtaan bi gis nañ récemment nga def li nga xamante ni mooy interview ak ki nga xamante ni mooy Pathé Baldé polémique juddu ci boobu interview nan nga ko dundee après coow li bëri na. ma jël Pathé Baldé coow li bëri mais pour man yaakaar naa ni loolu warta indi coow ndax naar nekkul c'est la première fois mu jël Pathé Baldé su ma juumul maag Pathé suñu émission bii ñu mujjee def mooy suñu 5e émission man ak moom te mosuñu def émission mu amee coow nii ba ku nekk di génn di ci wax parce que Pathé grand bu baax la Pathé nit ku ñàkk ki ñaan la dama bëgg gaa yi xam ne Pathé dafa bokk ci société bi dama bëgg gaa yi xam ne Pathé nit koo xamante ni la gaa yi dañ koy déglu te day wax ay wax yoo xamante ni wax yuy jëriñ la lii nag li nga ndog-ndog du ñàkk ci liggéey parce que yaakaar naa nit ki ci li ngay yëngu ci ngay juumee naar amul intention jëli nit mu wax ci nit lu ñaaw wala mu saaga naar ne caméraman bi wala kii monté dugaloo lool bu ko dagg déedéet. gars yi nee nañ yow tey jii nii loolu bu ñu ko gisee war nga wax sa caméraman bi mu dagg ko tey jii vidéo bi duggee am nga ci part de responsabilité yooyu. dama koy nangu d'accord parce que man caméraman bi man maay ànd ak moom man maa ko gën a xam làmb man maa ko gën a xam làmb demee pour làmb tam coow la am naa ci part de responsabilité du ma ko bañ. mais li ma gën a métti ci affaire bi mooy damay jéggaluwaat Pathé Baldé parce que yaakaar naa dégg na ci lu ne di jéggalu ay famem di jéggaluwaat Boy Niang mi nga xamante ni moo waral coow li ñu ne Boy Niang la wax naka sudut noonu ma koy jéggaluwaat moom Boy Niang le grand champion di jéggaluwaat ay mbokkam bu baax a baax. yaakaar naa waaw Gris Bordeaux moom it yaakaar naa ni am na kàddu yoo xamante ni Pathé wax na ko fa yoo xamante ni moom mënoon nañ koo dagg ñu koy jéggaluwaat bu baax a baax. ñooñu laa am ci ñi nga xamante ni maa ngi leen ci jéggalu keneen koo xamante ni nag am nga ci loo xamante ni yaa ngi ko ciy wax loolu yow la engagé. mais gars yi nee nañ est-ce que naar bu muy def interview bi ak Pathé tranquillement ndax Pathé mu ngi fa woon quoi. mu ngi fa woon Pathé naturellement nii la mel. Pathé naturellement nii la mel wax naa la ko léegi sama biir wax nit ku baax la naturellement Pathé ku ko xam nitu xadar la. suy wax da nga yaakaar ni kii dafa mer wala parce que émission am sax booy xool ci commentaire yi am na ñuy commentaire naan journaliste bi instant yi yàqamti woon na émission bi jeex wala journaliste bi xelam dalut sama xel dal na bu baax a baax parce que yaakaar xam naa ki ma toogaloon bu baax a baax muy Pathé Baldé. après ndax ay nitu làmb woo nañ la di la wax ci mbir mi. waaw ay nit woo nañ ma di ma ci wax ñi nga xamante ni jiitu nañ ma ci métier bi muy métier presse bi ku ci mel ni Modou Anta bu Gaston Production nit ku baax la nit ku ñàkk ki ñaan yaakaar naa dafa seetaan émission bi envoyé ma vocal waxtaan ceeg man ma expliqué ko ne ko njuumte la mu ne ma d'accord naa parce que xam naa ni yow am na yoo xam ne doo ko def ku ci mel ni Babacar bu Actubuzz moom it woo na ma ñu waxtaan ci jour boobu bañ ma woowee man it heureuse ma ci diggante bi ma woo Lirou Diane bu Guédiawaye doon ko kale émission pour man ak moom ñu def émission ñu waxtaan ci ba juboo fi ma waaj a coupé mu ne ma booy seetaan naa tey sa émission bi yàgg Pathé Baldé ma ne ko mu ne ma waaw ma ne ko waaw émission bi de bëri na coow lool mu ne ma seetaan naa ko mais wax ma ay wax yoo xamante ni wax yuy jëriñ la ne ma émission bi am na loo xamante ni da nga ko ci waroon dagg ma ne ko d'accord wax nga dëgg parce que waxoon naa caméraman bi mu dagg ko mais caméraman bi dafa monté émission bi fàtte ni dagg ko daal di monté waat est-ce que xam nga caméraman ñaari yoon la monté émission bi parce que dafa ko monté fàtte koo dagg mu monté waat ko dagg ko léegi nag ba mu fan la juumee mooy ba mu koy dugal YouTube au lieu que mu dugal bi mu dagg mais dafa dugal bi nga xamante ni dagg ko woon boobu la dugal YouTube looloo waral affaire bi génn amee noonu coow ma expliqué ko noonu mais ma toog ci guddi gi di seetaan émission bi nga xamante ni sama jigéen mu ngi koy def pël bu rafet ci alburaax dafa def liggéey bu am solo may seetaan Lirou Diane dugg woote téléphone di ci wax mais Lirou Diane kàddu yooyu mu wax foofu rafetlu ma ko boo gisee rafetlu ma ko woo na ma ci bëccëg bi waxtaan nañ ci yaakaar naa ni jeex na bu jeexee jeex na mais warul woote waat ci ay télé wala ci ay site internet naan pël liggéey bi seen métier bi mi ngi bëgg a yàqu na yaakaar naa warul waxee noonu Lirou Diane suñu grand la bu ñu woowee waxtaan ak ñun conseil ñu dañ koy déglu seen métier bi ngi bëgg a yàqu parce que ku jug yor micro non ñun tëbuñu tëb yor micro yaakaar naa avant ñuy yor micro xam nañ li micro laaj xam nañ li nga xamante ni moom la làmb laaj ñu koy def mais nit du def benn faute benn erreur rek nga dugg ci émission
bëgg koo yàq wala nga yàq carrière am monument nga yaay borom géejawaay ku ne xam na ni ku laal géejawaay laal la waaye ñu nit am na ñoo xamante ni ku ñu laal leen ma koy wax rek foofu juum na bu ëllëgee buy waxati na xoolaat bu baax a baax noonu la ni muy waxee parce que lii bu nekkoon keneen koo xamante ni amul conscience tranquille mun na am lu mu yàq ci moom mais ñun heureusement ba nga xamee ni ñun moom am na yoo xamante ni dund nañ ko te yaakaar naa yooyu du ñu def dara di ko wax rek bu ëllëgee buy wax ci yu mel nii mu xam ni ñu waxee suñu grand la nag tolluñu fi nga xamante ni dañ ko fay conseiller mais loolu du mënul woon ñàkk ñu wax ko ci. de fait que nga nekk reporter nekk ci làmb nga def benn erreur ku si nekk di la critiquer gisuñu benn soutien boo xamante ni publiquement kenn génn na addu ci mbir mi nekkat Naar Fall nangam ak nangam yooyu nan ko gisee te bu nekkoon ñeneen la am ñu génn def sorti similé boobu. d'accord laaj nga question bu am solo parce que bu ma duggee après TikTok gis naa benn waay ju ñuy wax Demba Mulo borom yëmbal gis naa ko mu def ci vidéo taf sama photo wax gars yi ni kii journaliste la Bawal TV la ne dama koy seetaan nit ku baax la du xamul lu bon te du ko def ma ko ciy remercier waat bu baax a baax mais yaakaar naa Demba loolu mu def noonu amoon na ñu gën a placé wu pour def ko mooy ñi nga xamante ni ñoom laa sekkal liggéey bi muy samay confrères làmb fu mu amee ñooy daje lépp luy xew-xew làmb fu mu am ñun ñooy daje yaakaaroon naa ñoom it comme ni ko Modou Anta defee wala ni ko Babacar defee wala Khalil yow nga defee ko nga woo ma wala nga envoyé ma vocal wala nga génn def ci vidéo wax ci mais gis ma kenn koo xamante ni day nekk ci làmb wax ci mennum am ma koy nuyu au passage borom Pikine sama xarit sama doomu ndey ma koy bégg bu baax a baax gis naa mu def ci ñaari sorties mais sorties yi mu def yëpp dégguma fi nga xamante ni défendre na ma ci dafa ñëw jël toor bi yëpp jox ma ko te pourtant Naar nekkul émission boobu la njëkk a def maa ngi doog a def émission mu am polémique gars yi di ci wax nii mais am moom it ma koy wax rek métier bi ñoo ko bokk yaakaar naa su ma juumee am na neneen noo xamante ne war na ma koo waxee moom it war a àndal sax waaw buñ ko tegee ci yoon waaw buñ ko tegee parce que Lirou Diane ba mu wootee Alburax dégg naa ni fa ñoom Pël waxee ñoom Babacar ñoom it ku ci nekk wax nga am noo waxee Pël bu rafet jël na affaire bi jox ko ñi nga xamante ni ñooy cadreurs yi di jéggaluwaat sama cadreur bu baax a baax mais am sortie bi mu def moom it bugguma ci woon wax mais gis naa mu def Thioker TV émission def ko Kewel Info yaakaar naa gars yi ñoom it ku ci mel ni Fatma Dia jëli na ko mu wax ci waaw gars yi daal mooy loolu yaa ma gën a xam. lu tax ku jug dal ci kaw presse bi lan mooy problème bi presse bi dañoo amul taxawaay wala lan la. mooy ñàkk booloo laay wax ba pare ñàkk booloo parce que am na ñoo xamante ne ñu ngi ci biir presse bi mais yéenente wuñ jàmm parce que nit da ngay nekk ci benn place nit gis la nga ne ci di doxal nekk ndaw ma am na ñoo xamante ne ñoo ma jiitu ci làmb ñooñu laay roy damay ñaan yàlla egg fi ñooñu egg donte defaguma dara ci làmb kenn xamaguma ci làmb defaguma ci dara damay ñaan yàlla àgg fi nga xamante ni gars yi egg nañ fa ba romb ko mais gars yi ni ñuy doxalee dafa ñaaw dafa am ñoo xam yéenante wuñ jàmm ànd di jayante tàggaloo di jëwante loolu baaxul nit bu sa morom nekkee ci dara da nga ko ci yéene yéene ko ci ñaanal ko ci mu réussir ci mais yaakaar naa presse bi moom ànd gi ni wax gëwuma ko. bopp sa bopp bi. na nga ko gisee. waaw bopp sa bopp bi waaw dégg naa keroog Lirou Diane sax laaj ko Pël ne ko seen association bi xanaa dafa tas mu ne ko tas na fi mu ne nii affaire moom bopp sa bopp la te yaakaar naa affaire waru demee war nañoo mën a toog dajaloo waxtaan di xàccandoo di dóorandoo ndax yaakaar naa ne loolu mooy jëmale réew kanam waxtaan parce que métier bi nekkul métier bu yomb de dama war a ànd ñun ñëpp bokk ndey ak baay ku ci nekk yéene sa morom jàmm waaw yaa ma gën a xam ñu ànd buñ ko defee day neex métier bi yombul jafewul mais buñ àndee rek tàppe xol yi ku ci nekk yéene sa morom jàmm day neex. waa Kër Boy Niang seen réaction ci affaire yi. waa Kër Boy Niang mennum am nee na mooy am bu Pikine waaye ko xam-xam ni Boy Niang waaw Boy Niang la gën a jege gars yi dañu ko naan am bu Boy Niang mennum am laa gis mu génn wax ci. mais am na ñeneen ñoo xamante ni ñu jege Boy Niang lan woo nan ma ne ma dangaa juum mais mooy loolu lii ak liggéey bi moo ànd. ndegam nag ki nga xamante ni moom lañ wax lu nga xamante ni day déranger ay mbokkam ñoo mën a wootee seral wax lu rafet asama ak ñeneen ku ci mel ni tam Pikine Dakar doomu ndeyu Paate Balde ak Ama Balde moom it woo na ma waxtaan ceeg man ne ma Naar dangaa juum ma ne ko d'accord naa
mu ne ma mais musula dal dal lay jéggal. Abdou Diouf tam def na noonu mais Pikine ci jour bi avant may xam ne booy dugal na vidéo bi du ma fen Pikine woo na ma téléphone ne ma Naar am na loo xamante ni bëgg nan nga dagg ko. ma ne ko lan mu ne ma mooy am na lu Pathé wax dañoo bëgg nga dagg ko Pikine moom woo na ma du ma fen mais instant boobu fekk na booy bi dugal vidéo bi. mais ci guddi gi tam jour ba ma dugalee émission ba ci lendemain bi Pathé Baldé ci boppam woo naa Pikine Dakar ne ko Pathé laa soxla mu jox ma numéro ma am ko ma woo mu jox ma Pathé maag Pathé Baldé ci boppam waxtaan nañ ci. Pathé Baldé na ma booy njuumte la yàgg nga maa jël te amul coow. waaw lii waaw moom Pathé ci boppam barke alxuraanu karim su fekkee damaa fen li ma woor ci weeru koor yàlla bu ko sunu borom nangu ma woo ko ñu waxtaan ci mu ne ma sama. waaw dama lay lii dañuy comprendre moom liggéey bee ànd ma ko ciy remercier waat bu baax a baax moom Pathé Baldé. ki nga xamante ne moom ngay àndal muy sa caméraman moom nan la dundee affaire bi ak lan la ko def tamit. Aliou ndeysaan ma koy nuyu Seydina Aliou borom géejaay borom gàddaay affaire métti na ko lool parce que saa bu ñu waxee mu ne ma Naar yow defoo dara lépp man la ma ne ko non lii ak liggéey bi ñoo ànd lii ak liggéey bi ñoo ànd parce que c'est la première fois yow it nga def ko parce que dañuy ànd ngay liggéey bu rafet te ma lay woo di la féliciter tey boo juumee dañ la koy nangul affaire métti na ko trop bu fu métti yem moom sax ci boppam dafa noonu day génn def vidéo ma ne ko non jaru ko gars yi mooy loolu dinañ comprendre juumte la te ñu ngi ñaan yàlla mu bañ ñoo dalati suñu carrière incha allah. sama patron moom it Assane ndeysaan Assane Ndiaye taxaw na ma ci woo na ma encouragé ma ne ma ba nga ñëwee Baol TV ba léegi yaa ngi doog a def émission lii dal la ci dal lay comprendre di la wax rek continuer sa liggéey bu la ko dara yàqal moom it soulagé nañu ku ci mel ni Seck Ndaanaan moom it woo nañu Seck borom revue de presse ci Baol TV moom it woo nañu waxtaan ceeg ñun ma koy félicité waat baax a baax moom Assane Ndiaye. macha allah am na solo maa ngi lay jaajëfal si sa disponibilité. di la jaajëfalaat yow Khalil di rafetlu sa liggéey bu baax a baax ci làmb xale nga mais yaa ngi ciy bay sa waar bu baax a baax kenn du la dégg ci détail kenn du la dégg ci Khalil la ma def wala moo ma wax. nga nekk ndaw boo xamante ni ndaw mu am ambition nga ndaw mu xale nga maa la mag de mais barki alxuraan damay déglu say conseil bokk nga ci ñi nga xamante ni danga may conseil di ma wax na ma Naar yaa ngi ci voie bu baax jàppal bul décourager di la remercier waat bu baax a baax di remercier sa caméra moom it di xës waaw borom parcelle di ko remercier waat di rafetlu liggéeyam ndax yaakaar naa ne moom it mu ngi ciy bay waaram di ci liggéey bu am. site bii di Lutte Motivation bokk ci site yi nga xamante ni ñoom la ñuy tudd ci àdduna bi dem ba nekk site bu mag a mag dem ba yéen ñaar dootoo leen ko mën a gérer ba naan bu ñu naan équipe bi léegi mooy loolu ñii dañuy jaar nii ñii jaar nii yaakaar naa loolu suñu borom lan koy ñaan ci weer bi nga xamante ni génn nañ ci pour mu defal ñu ko ndax Lutte Motivation yaakaar naa ne mu ngi liggéey bu am solo di remercier waat bu baax a baax di ñaanal samay ñaari waajur ñu yàgg fi lool te ànd ak wér di ma ñaanal parce que soxla naa seen ñaan te gis naa ni mu ngi may dal seen ñaan mu ngi may dal ndax yaakaar naa maa ngi koy gis bu baax a baax di remercier waat du ma toog fii ci Gounass te remercier wu ma Omar Sané directeur borom Géejawaay di fi liggéey moom it liggéey bu am solo di ko remercier waat bu baax a baax di rafetlu liggéeyam di béggee gars yi may àndal samay ami d'enfant képp kuy béggee Naar Fall maa ngi lay béggee waaw di la béggee waat Khalil di li rafetlu sa liggéey macha allah am na solo. acca mu ngi noonu jaajëf.